jéggi lu baax na ci incident technique boobu amoon ndax mbir machine moo bindoo noonu di ñaan yàlla defal na jàmm rek ñu waxoon ci njëlbeen xam ngeen ni am na publicité yu fay ñëw yu bari yoo xam ne bu seen borom bu ñu sañoon day mat waaye machine mooy demee noo xam ne léegi dana toll xam ni kenn du ko mën a contrôler ñu jàpp ne rek kon loolu moo ne waaye tubarkàlla indi ni fii toogu na fii pour bàyyi benn publicité bañ jàll ndax publicité bi tubarkàlla suñuy partenaire lañu kon loolu ñu ngi ciy bàyyi xel baax di siyaare baax tey ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké dañu yàlla defal ko jàmm di ñaan ay ndigalam yóbbu nu bu baax a baax a baax waaye noonu la ñuy siyaare suñu am di Moodu Mbenda mi xalifa moom Cheikh Ibrahima Fall tey jii bokk yi dañu leen ko annoncé woon nag xam ngeen ni ñu ngi waajal fukki fan ak juróom gàllu njaar fukki fan ak juróom Sëriñ Tuubaa defoon njaareem ma toog nag comité d'organisation ci plateau ñu war a waxtaane lenn ci cheikh yi ak njaareem bu ko defee incha allah damay jox kàddu gi Cheikh Makhtar Ngom mu nuyoo ba nopp ma ñëw ci sëñ Moussa Fall secrétaire général sëñ soog ñu ci Baye Sarr sëñ Makhtar soppe na bi asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah alaaji Ibra waaye bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallama wa baraka ala xayri xalqihi sayidina wa nabiyina muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa xayri xadimihi wa asnaahu rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñoo ngi nuyu bu baax di ziar téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi nuyu seetaan fii ci télévision bu mag bii di télévision Lamp Fall TV di jiital ziar bi ak ñaan bi suñu xalifa Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaan yàlla defal ko jàmm ak gudd fan gu ànd ak wér lii mu naal ci mooy liggéeyal l'islam te mooy liggéeyal Serigne Touba mu naal ci yu bari ci ànd koog moom. mu àndale ko ànd koog moom bi jaay Rasulullah di ko ñaanal xalifa Mame Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouridine wal Mouridane ak mboolem ko Serigne Touba gërëm di ko ñaanal suñu bunt ci Serigne Touba muy Serigne Mahmoudane moom Serigne Cheikh Mbacké Dane Mariama Dame waaye di leen nuyu nag bu baax Baye Alaaji Maajoor sama jëwriñ sama xarit sama mag di jaar jëw di nuyu suñu waaji si Abdou Aziz Touba Yëmbal di ziar suñu baay bu tedd bii di seexub Serigne Touba di Baye Sayel ñu tuddee maamam bés bi di nuyu Serigne Moustapha Fall Serigne Moussa Fall mi entrepreneur bu mag la waaye mooy secrétaire général kuréelu Mafatihul Bichri Njaaréem lépp ci loxoom la nekk. barkalla donc nuyu baax de nuyu nag ñu ngi seetaan yëpp. barkalla ñu ngi siyaar nag képp ku dëkk Njaaréem te jàkkaarloog sa télévision di siyaare bu baax it ñi ni topp ci bitim di wax naa la sànq ni la ñoo bari woote nañu dema laaj émission ban heure lay jàll waaye tubaarkàlla kooku ko tàmbale dañ ko jottali sa morom ñu ko xamee si ñu ngi waxtaane Njaaréem ak maanaam diir bi fa sëñ Tuubaa mu fukki at ak juróom yi sëñ Moussa Fall secrétaire général yow laa jox kàddu nga nuyoo ba noppi moo soog a ñëw ci Baye Sayer. jërëjëf sëñ El Hadj Ibra Dioune Madior ñu ngi lay delloo nuyu ak ziar bu baax di nuyu sëñ Makhtar Ngom sopp na bi ma àndal ci liggéey bi ak di nuyu suñu wajur wi di Baye Sayer Diop Cheikhul Khadim di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci biir réew mi ak si bitim réew di tàmbalee rek di ubbee di ñaanal sëñ Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir yàlla yàggal ko te wéral ko di ko ñaanal sëñ Amdi Modou Mbende Fall di ko ñaanal kilifa dina yëpp di ñaan bis bi ñu jëm muy le 15 janvier ñu war koo màggal ci Njaaréem ñu ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu defal ñu ci ndam sëñ Tuubaa nangul ñu ko. jërëjëf sëñ Moussa Fall ma fàttali ni yow yaay secrétaire général du comité d'organisation bi xam naa ne Baye Sayer yow laa jox kàddu gi rek incha allah nga nuyoo ba noppi nag ndax yow da ngaa sa maam dafa bokk ci ñi pare ñi tuddi bis bi ren muy maam Sayer Diop kenn kon a xamoon diggante bi Cheikhul Khadim ma bàyyi la nga nuyoo ba noppi rek ñu ñëwaat nag incha allah waxtaan ci bis bi ak Njaaréem. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi leen di sant Makhtar Ngom Alaaji Ibra macha allah. ñu organisé kii bi am na solo lool. waaw maam Sayer moom maam ñetti critères mi ngi woon ci moom avant taalibe gi ñëw mooy mu'min la woon muslim la woon muhsin la woon waaw
muy tawhid fiqh ak tasawuf boo ko boolee yëpp muy sariya ak aqiqa ndax li andi maanaam ak ama loolu sax moom mi ngi juddoo ba ci Dakar bàyyim di ko wax Tafsir Moxtaar mais xam ne nii gëree na àdduna xam ne moom maam Sayar maam Tafsir Moxtaar ak maam Mor Anta Sali ñoo àndoon dem Saalum waaw danaa ñëw foofu bu la ñu développé ci maam Sayar waaw incha allah danaa ñëw ndax danga ci am lu yaatu loo ci war a wax dañuy baa bëgg ubbi jotaay bi ci njaarim waaye tam waxoon naa ko Cheikh Mokhtar mu ngom sànq sopp na bi nen ubbi jotaay bi ci njaarim ci boppam incha allah soogu ñëw na ci ñi nga xam ne ñoom lañ tuddi bis bi waxoon naa la parrain yi mooy sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi ak sëñ Balla Fally Dieng ak sa maam sëñ maam Sayar Diop waaye daan ci rendre hommage nag sëñ Mor Mbaye si sa jàmbaar ji ñu ngi si nuyu baax sëñ Abdoulaye Cissé barki démb dañ jóge ca màggal ga màggal sëñ Mor Mbaye si goo xam tuwàl kala ren ku ñëw njaarim da nga xam ni sëñ Mor Mbaye si léppam mi ngi dox waaye li ko waral mooy kilifa yu baax yan fa fekk rawatina sëñ Abdoulaye Cissé muy xalifa ba ñu ngi koy ñaanal moo ki rakkam yàlla na yàlla mottali yéene mottali li mu bëgg ci daara ji ak njaarim waaye sëriñ Abdourahim Demit xam ngeen ni ci parents yi la bokk sëñ Maxtaar dama bu ñëw nag ci njaarim historique bu njaarim waaw jërëjëf El Hadj Ibrahima Thioune Madior. maa ngi lay nuyu sama jëwriñ sama mag sama xarit. des baax laaj nga lu am solo loo xam ne liñ ci war a wax ñi ko yàgg nañ ko wax ndax suñu magi taalibe yi nga xam ne suñuy waajur lañ jiitu woon ni ci njaarim daanañ ko waxtaane di wax historique bu njaarim ñu nu maasal jamono ñi ci raw bari na waaye nag neex naa waxtaane ndax lu nu bind la. xam ngeen ni histoire Sëñ Tuubaa rek mooy histoire njaarim njaarim nag bu nu bëggee tënk da ngay wax ni bi sëriñ bi jógee ci tukki bu rëy bi dem ci géej gi juróom-ñetti at yu manqué tuuti ñëw dem gànnaar juróomi at yu manqué tuuti ñëw ñeenti ati téen Jolof 95 la dem tukki 1902 mu ñibbisi muy 7 ans yu teg tuuti ay weer dem 3 gànnaar ñëw 7 Thiène Jolof 8 9 10 11 départ foofu 12 ñëw njaarim bi muy ñëw njaarim boobu bi mu nekkee Thiène Jolof ba installé fa daara installé fa murid yi nuy jàng alxuraan ak jàng xasaayid ak jaamu seen borom ak si kan turu yàlla leer yi di leen jàpp bu njëkk courant amul dañuy taal ab sébb wala nu taalu jàng yi di ci niituy jàng waaye léeg-léeg ni toll ci taal jaar ci kaw taal bi nappaaje ko ca doo lakk. la ilaha illallah léeg-léeg ñuy jàng xasida ba ci yàgg lu nu mën a teg ci taal bi muy café wala muy lu nuy togg nit mën na koo naan ba mu sotti kooku ba dara ca dara du ko dal daanan àgg ci bu ci nit tàngee day daw xam nga aw sàkk bu ci nit wéeru sax mu daanu waaye nee na daanan àgg ci daw di jaar ci séeri sàkk bi di ci daw ay mètres yu bari ca dum daana nga xam ne loolu miracle la tubaab bi bi ñu seetoon loolu nag ba seetlu ko lan ni sëñ tubaab mi ngi kere yeneen sëñ tubaab ndax ñoom dañ ne ay immortel la moom robot la du dee dañ ko wax mooy loolu moo xam ne léegi Antoine Marc Lassalle moo ko wax ci moom ñu ne kon nañ ko yóbbu ci réewu taax moo xam ne su tër bi yaay ñooñom ñi defar leen lii suñu joxosoog nit ñi ci wàllu saay rek marché yooyu dina wàññi seen àll ba du mën a àgg fee ñu jëm loolu xeex la woon ci tubaab bi ci sëñ bi moo tax ñu ne ko daal danaa bëgg a yóbbu njaarim mu wax ñaari bayitam yu siiw ya raamu masir yi ila Jurbel la daal l'assassin 1330 ci Hijriya tolloog 1912 15 janvier moom la tolloon waaye daf ni law ay yennu sirrama fi sayri maaraamu nee na ñu ngi sàkku sama dem njaarim waaye bu leen yàlla wonoon secret mbóot bi ma yàlla defal ci dem njaarim ñoom du ñu ko wax mu mel ni dañ ko di waaw Sëñ Tuubaa yow secret bi la yàlla won bi yàlla nëbb ñe ba na yóbbu njaarim ba mu ne fas sayru dem gii may dem njaarim mawtun ak faatu la ci ñoom pare ci man
après ci ñoom ñu faatu ci réew mi jeex xalaa man naa soo ci yi xëccoonteeg man wa azan ca coono lay doon ci ñoom wa annoo liyee nag waaye man li may def jural bu ma demee jaare mu daa yëpp xaa wa ikraamun fi lay dese man ci réew mi lu ma bëgg mu am ba pare teraanga ñëw ci sama loxo sax ci cëroo fu jóg ak sa mu ñëw njaare 1912 ñoo ni ko ci instance civile ba ca gouvernance jox ko fa mu taxam ni ko fi ngay nekk mu nekk fa 1 an 1913 bu ma sax julli fajar génn di dox xool tund wi di ko xool ba càgg mu ne mbooloo mi koy ñëw di seet si ñu ne ko 50 personnes ñoo lay gis dem na ñii di 28 personnes ñii di 50 personnes ak ko par jour par jour 24 heures yi mooy 28 suba 28 waaye 28 mu ne dafa bëgg nu may ko fii kër tubaab bi ni ko mën na laa may kër waaye bunt bi day jàkkaarloog noonu ku fay dugg nu xam ku génn nu xam foofu ci kaw tund mu yéeg montagne bi laaj foofu ñu ne ko diwa ko moom mu ñëw di ko laaj ko ñu ne ko foofu kat ñun dañ koo geddoon ndax doo fa bay ba mu nangu te kenn ñëwu fa dëkk ba dañ ko geddoon mën na koo jël mu ne déedéet loolu doxul ma laaj ko damaa bëgg borom wax li mu ci bëgg ma jënd ko ba mu leew bi jënd ko ba mu leew pàkk boobu yi ci sëñ Tuubaa la ma sa gisee ci àdduna ku ma sa samp kër ñaari koñ kër gi ba koñ bii di ñaar téeméeri mètre koñ bi ba koñ bii di ñaar téeméeri mètre koñ bi ba koñ bii di ñaar téeméeri mètre ñu ne ndax ab tool lay dagg mu ne déedéet kër la kër gu tolloon suñu ko dëkk dagg ci kaw suuf kër gu mag kon tolloon dagg ko fukki kees ak yaar kees gu ne mu wutal ko wutul keesu gàtt keesu daay yi keesu mag ñu mu tuddoon hospital ya keesu soxna yi keesu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keesu ëhlu badar keesu ñuy jàng daara keesu nangam keesu nangam keesu nangam. mu ko mel ne moom bu la ko waxee rek nga xam ne amul fenn man stratégie bi ci xelam ak xamu yàlla ak xam li muy def amu ci nawle mu nekk njaaram rek moom Sëñ Tuubaa bi mu sampee njaaram la woo ñii mag ñii bi mu ñu bisee ba nekk njaaram la woo mag ñi installé leen ñu daal ko kër yi ni wëri kër Sëñ Tuubaa njaaram yépp Sëñ Tuubaa de woo ña fa ñëw Sëñ Balla Coor Sëñ Modou Dem mii ñu tuddee Sëñ Ibrahima Dem Sëñ Balla Fally Dieng Sëñ Modou Lamine Diop Dagana Sëñ Afia Sëñ Babou Gueye Sëñ Mor Mbaye Cissé moom mujj ñëw ñooñu nga départ fi ni Sëñ Sirelo Sanna Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ Sëñ Jéeri waa daan Sougou Sëñ Xaali Mamar Jaxumpa ak noona Sëñ Këlla Sey Ceecey Sëñ nangam ñooñu mu wóole ne dama bëgg ngeen ñëw dëkk ak man woo Cheikh Ibrahima Fall ne ko ñëwul dëkk ak man Cheikh Ibrahima Fall ne ab jaam bu dëkk ak buur daan na ba kër Cheikh mu sanc fa moom loolu c'est vrai waaw moo tax daa jógee foofa ak mbooloom yanu boole di indil Sëñ Tuubaa di ci kar baatu laa ilaaha illallah looloo tax dañ koy delloo njukkal moom Cheikh Ibrahima Fall bu tàkkusaanee le 13 ñun ñëpp day daje ci penc bi julli tàkkusaan ba noppi dox ñun ñëpp delloo njukkal dem ci Makka Loy Loy ci buntu kër Cheikh Ibra Fall ga waxtaane Cheikh Ibra Fall ci Sëñ Tuubaa nekk noonu ci njaareem mag ngi di ko fa fekk nun nag li nu tax a jóg soit bi nu tax a jóg man noonu wax lu bari ci njaareem la am naar fekk Sëñ Tuubaa ne ko damaa gis ko mooy romb gis koo xam ne ni julliwul ba mu jiit léegi Sëñ Tuubaa toll ci ki julliwul mu ne maa salakakum fi sakar Sëñ Tuubaa ndax mu ngi wax ni xaalul lam nakku minal musallin dana am ñu romb ëllëg sawara ne lu leen fi tàmbal ñu ne dañ daawul julli Sëñ moom la naar bi wax waaw loolu wax Sëñ Tuubaa ne kii la julliwul waaye yàlla alxuraan nee na nangam Sëñ Tuubaa tontu ko jox ni ko foofu waylun lil musallin rasulullah salaati la ilaha illallah loolu boo ko doon tas émission bi jeex loolu dama ko tënk loolu bu ma ko doon saraa émission bi day jeex foofee la ñetti naat fekk Sëñ Tuubaa ci njaare bi dañ koy jàppal kii ni ko man damaa bëgg su ma demee méewum gëléem bu ma ko joxee ma xam ne mooy waa ji moom lay reere tey ci Sëñ Tuubaa yarul li gëléem ci naar waaw kii ni man damaa bëgg a reere cere ji ñuy defar ñoom ca nu ñamaloon nu ko gànnaar cere yu baase ju baax ju am ndawal moom laa bëgg a reere kenn ki ne man ci li muy reer laa bëgg a reer noonu lañ tàmbali Sëñ Tuubaa
ñu ñëw ñëw ba sëñ bi dalal leen. waaye ka andi loon sëñ bi mayom këlem ma sax sama jàppoon naa ko sëñ bi woo ko mu ñëw mu daal di ko yónnee ab këlëb mayom gëlem daal di ko ni yóbbu ko fa mu dal ne ko am reer ama ngoo mu ubbi ko mu mayom gëlem mu daal di sar xolle daw ca gars yi leen xawma kat waaye ma nekk man ne ma doon seet jàpp naa ko waajaa gi yónnee waat keneen ki nga xam ne dañu woon dama bëgg a reere cere wata boor mu ne ma ni tontu na ma de ñu dem ba ab diir bu néew mu yebal law ni ko sëñ bi nee na gerte si ki ne woon ci ni muy reere la bëgg a reere mu ñëw fekk jël foofu laaxu Dakar ñu ñëw fekk sëñ bi def ci ni capp-cappal ci baaraam yi ni mu doon def ñetti baaraam yi day capp ñetti yoon ni bismillah pare ca mu ne ko waaw noo ci doon xewlu de comme ci nga bëgg a xewlu bismillah mu ne ko dérub ma ci xew dama doon xool ba xam yaay kan ñooñu foofu dem jéppaloo seen bopp njaareem la nit départ jëm si ci sëñ Touba boo demee ca Mina ul Miskee bu sëñ Lamine Diop Dagana sëñ Moudou Cissé dafay jëm ci sëñ Touba ak yoor di dem ak lëg dogale ko arnam ak njombor mooy lapin mu gis ko ci yoor bi lay bi te ak lëg bu layee képp mu neex a jàpp mu jub ko ci yoon mu taxaw mu jub ko dawul mu ne waa lëg gu yoor góor lay bi wàcc ca dawul man jaaxal dama dem bu jub lëg bi raful mu ne lii moom dama ko yóbbaale ci sëñ Touba ndax kemaan la daal di jël kaala gi mu yor laxas ci lëg gi gàddu koo ñëw ci sëñ Touba ci njaareem ñu ñëwee nuyu sëriñ bi sëñ bi ni ko fekk sëñ bi di julli ba noppi ci yore bi mu génn di wax ak nit ñi mu am googu tawfeex sëñ bi ne ko lu mu doon mu ne ko diikat sëñ bi ak lëg la mu ne ko dindi ko ba xool ko mu ne ko mu rëcc ci kaala gi teg ko wala lëg gi ne wargal jublu benn ko sëñ Touba di ko xool ba jàmm ndax dégg ngeen li lëg di wax lay bakki nit sëñ Touba ñaaxal na ma loolu ko ci sëñ Touba su na ko waxtaanee attentivement ak xel ak xam-xam bañ a daanu nit ñi dinañ xam ne moom mooy waa ji xam ngeen li lëg di wax ñu ne ko mën na Mbàkke dégguñu wax yi lëg gi mu ne lëg gi damay fàttali tey la lan ñu ne ko tey de dafa mel ni mooy fukki fan ak juróom-ñetti ci safar mu ne moom la ma lëg gi di fàttali bés ni tey mu ne ko yére yi ma doon liggéeyee la ñool Màkka moom lay summi danay fay tey jii lan may tàmbali dafay ba ilaa may wasuuna daal di lëg gi nag mu ne li ma yàlla dafay la indaale daa ne mu Lamin mun a jóg mu ne ko bindal arnab mooy lëg alif raab baajoor alif laam nuun baa muy arnabu mu ne ko alif bi mu ne ko fal ijaaba yàlla nangu ndal sama lépp muy na ma ba pare ci duma gàmtu lu ma defati noonu la man sëñ Tuubaa dina si àdduna raagi mu ne ko reddat laa suxta ba dëgoo yàlla gërëm na ma gërëm sama lépp loo xam ne doo ko xarabati sama lépp sama dara si yàlla doo ko xarabati nuun gi mu ne ko nuurun yajlu bu xayraatul dunya wal axira leer goo xam ne mooy bijji yiwu adduna ak wiru alaxira ba ma fi jógee yàlla dafa na ma leer goo xam ne lu ma bijji ci lu baax adduna dina ñëw lu ma bijji ci alaxira dina ñëw bàyyi mu ne ko sa yàqoonu barakaay ala yadayhi gisee sëñ Mouhamadou Abou Naamatal Kunti yi ñu naan ko maam bu Ndiassane seera woon ne sa yàqoonul baraka ala yadayhi barke ci loxoom lay ne mu ne barke sama loxo ñëw na ji te dootu ci jóg loolu ma wax arnab kii wax ñu daal tàmbali di siyaare arnab kii si bu nabi jóg noonu ko def nee na lu ko siyaare nee na siyaare gi nga koy siyaare man damaa jàppoon su ma paree damay jël lëg gi dem ray ko lekk si mari Cissé nee na ma daal di ñeewante lëg bi fa saasa ndax siyaare gi di ko siyaare daal di xaaral ma dem utal ko ak kaaf di ko siyaare kenn bañ koo rey daal di yóbbu lëg gi wutal ko kaaf lëg gi lekk lànk ni du lekk du naan mu ne kon kii moo ko fi bàyyi dina loru te man amatuma pas-pasu lekk-lekk gi xaaral ma delloo ko jàll bi mu dem mu libéré wu daal di foog lëg gi dem ba fi mu fekkoon lëg gi ni ko tegg lëg gi nee na bi ma teggee lëg gi kalmaar xelax mais daa mel ni melax xaw ma penku la jaar xaw ma sawu la jaar kooku mooy Sëñ Tuubaa ak njaarim de sat baqatul mubarak xam nga sëñ bi wax nga dëgg buñ koy waxtaanee ci xel ak xalaat ak teewlu rek waxuma la baatin waaye saayir sa rek nit ñi daan xam koy sëriñ bi waxtaane sëñ bi kenn bañu ko dañ ko xamul bi léegi koo xam bëgg ko li mu liggéeyal yàlla ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam koo xam sëñ Tuubaa da nga ko bëgg voilà loolu mooy bi sëñ Tuubaa jógee ci yéen ñëw njaareem
de 1912 ba 1927 wax naa sànq rek ni Antoine Arthur Lasselve moo nekkoon administrateur colonial du Bawol oriental de 1913 à 15. bi ko gouverneur waxee ne ko defal ma un rapport détaillé sur Ahmadou Bamba parce que nun def nañu moo yeneen pour bu koy éliminer on n'a pas pu léegi dama bëgg nga seetlu ko wax loolu ni mën a wax ci moom parce que comme yaa ngi dëkk moom say renseignements généraux ñu ngi ci kër gi seetal ma kooku mooy kan mu ni ko sa cheikh Ahmadou Bamba détient certes une puissance innée dont la raison ne parvient pas à saisir la source. Il semble qu'il détient une lumière prophétique et un secret divin semblable à ce que nous lisons dans l'histoire des prophètes et de leur peuple. Je sais que les prophètes et les saints qui ont mené une guerre sainte ne disposent pas de la moitié de la force. Je sais que les prophètes et les saints maanaam yonti yàlla yónni woon ak nitu yàlla ya ñuy jiyaat ne dispose pas de la moitié de la force. yoruñu genn wàllu li Cheikh Ahmadou Bamba yor de ab tubaab ko wax ci jamono. kon nag bu ñu dee màggal 15 ans njaarim te njaarim lu bëri dana fa xew danaa ñëw léegi cheikh yi ak pere yi waaye Moussa ba lu ñuy wax ci ñu dara jaale bis bi ak cheikh yi ak hommage yi du ñu bëgg it nga ñëw ci njaareem ci organisation kuréelu Mafatul Bichri lu ko indi. jërëjëf El Hadj Ibra ñu ngi lay nuyuwaat baax di la ziyaara waat di rafetlu bu baax kàddu yi nga xam ne wàcce goo fa di rafetlu tamit kàddu Cheikh Mokhtar Ngom. kuréel gi Mafatul Bichri dafa judd ci ndigal ndax bi ko ay mbokku taalibe xalaatee dëkk njaareem yi juddoo fa yaroo fa màgg fa Sëñ Tuubaa def fukki at ak juróom Sëñ Tuubaa fi mu jaar julli fa tisbaar ñooñu am nañ màggal fa mu yendu am nañ màggal ñu ne nag fii Sëñ Tuubaa am fukki at ak juróom te amul màggal war nañ ko wutal ak màggal loolu moo tax a judd Mafatul Bichri ba mu juddoo tamit ñu xam ne ay taalibe lañu dañu yore ci ak taalibe juddu ci taalibe yore ci taalibe dañoo xam ne yoon wi dafa am ndigal a koy doxal ñu jaar fañ war a jaar tàmbalee ci Alaaji Fàllu mu Sëriñ Basiiru nga xam ne moo nekk njaareem dem gis ko mu teg ñu ci aw yoon ci sëñ Muntaxaa ñu dem sëñ Muntaxaa mu yabal ñu sëñ Sidi Moxtaar xam naa duma émission bi maywul ñuy jaareem ñu koy nettali waaye foofu lañ jaar bañ eggee sëñ Sidi Moxtaar mu ne lim Muntaxaa wax wéyal leen ko sëñ Muntaxaa noonu boo fa jógee ngeen dellusiwaat ci man ñu jóge fa delluwaat sëñ Muntaxaa fekk ko Poroxaan ci la jox turu Mafatul Bichri kuréel gi boobu ba léegi nag ñun dëgg la daayira yàgg na am njaareem màggal tam yàgg na am njaareem waaye bi ñu juddoo dañoo am loo xam dañ koo jël teg suñu kanam ndax dañ ne mbir mi àdduna toll na foo xam ne fii léegi dañoo war a boole social ak développement ndax yëf yi tokkootu rek ci ay daanu woote màggal def ay xas ay xéewal jàng xéewlu dem du am benn suite ñu ne ñun dëkk bii nga xam Sëñ Tuubaa def fukki at ak juróom mu mel ni mu mel te doomu Njaaréem rek ñoo ko mën a soppi ndax kenn du jóge fenn duñu soppil dëkk bi nañ ci taxaw lépp loo xam Sëñ Muntaxaa yéene na ko ci penc mii wala mu bëgg ko ci rek suñ ko yëgee sax duñu xaar mu ñu jox ndigal dañ koy daal def ci loolu ci la ñu sase kuréel gi mu nekk nag ay action yu sociale yoo am solo yoo xam ne yi kuréel gi ba mu juddoo ak léegi mu ngi koy taxawee ndax dañoo tàmbalee ca jumaa ja ne jumaa ji jumaa Cheikh Khadim la moo ko fi bàyyi woon lépp luñ ci seet loo xam ne lii gis nañ ne rek jàpp nañ ne war nañ ko yeesal wala war nañ ko cee defar rek ñu dañ nekk ca fa njëkk a tàmbalee mooy fi ñuy tegkaay daal ndax njaare ba mosaan ñëw dañ lay jox ay mbuus nga ciy dugg di toog di teg ñu dem Touba xool la fa nekk muy ay tegkaay daal ñu def même prototype bi defar ñaar fukk ak juróom-ñett boo duggee tey njaare buntu jumaa buntu bu nekk teg nañ fa ñaari tegkaay daal reprendre ventilation bi installé nañ fa ay climatiseur daaw wut ay rajo donc électrification bi nga xam ne demoon na ba xawoon na sooxe ñu reprendre ko biir enceinte bi yëpp ñu reprendre électrification bi defar ko amorcé ko ba mu dem jëm ci armeel ya gën a leeral penc mi donc loolu yëpp nekk action yoo xam ne yi dem ca sëñ bi fañ ko mujj a gisee ñu soppi tapi ya fa nekkoon def fa ab defaraat penc mi nga kër gi nga xam ne dañ ko defaroon ay pavage
ci ñaari côté yi nga xam ne sëñ Amadou Mokhtar moo ko defaloon xalif Daaru Xuddoos mu desoon ñaari côté yoo xam ne yi dañoo seetlu woon ne bu tawee taw bi da doon raviner di gas te bu yàggee jàpp nañ ne mën naa dem ba daaneel miir bi moo ñëw tegal ñu pose première pierre ba ci jàppale ministre Dame Diop ci lañ ko replandaté ba defar ñaari côté ba léegi ñeenti mbeddu kër yëpp dañu ne pavé donc am na protection boo xam ne bii lu mu taw tamit mën nañu suñu xel na dal donc kuréel gi ci loolu la jógee xalaat tamit ne ñun yàlla dañoo dimbali ñu yor mbooloom jigéen mën nañ ne 90% kuréel gi ay jigéen lañu. te ñuy jigéen ñu am solo nag ñu am Pastef ñu nangoo liggéey lu ñu woote ñoo ci man wax dëgg yàlla. dañ ne mbooloo moom bu bare jigéen bari xale mën nañ ci am yaakaar. jigéen ñooñu. ñu defal leen ay consultation gratuite. ñu ñëw indi fa ay médecins ci jiitalu professeur Lamine Gueye ñu taxaw seetal leen seen santé ay milliers de personnes ñëw fa ñu consulter leen jox leen ay médicaments fee nga xam ne mooy Daaray Kaamil nga xam ne Serigne Touba ca ay 1913 dégg naa ba léegi bis bu nekk nañ fa wàcce juróomi kaamil ndax sëñ bee ko santaane woon ñoom tamit saa bu safar ñëwee dina am loo xam ne kuréel gi dina ko jëflante ak ñoom ndax xam nañ ne ñoo waroon mën taxaw tey fi sëñ bi waroon taxaw fi la waroon féete kuréel gi dafa waroon a féete xëy na mënuñu ko waaye dana am loo xam ne dañu ko jëflante ak ñoom. lépp jëm ci biir liggéey bi mbir mi daal ni ñu ko mën a waxee rek ñun dañoo bëgg taxaw pour yëkkati njaaram ca kanam. waaye nag tàmbalee ko ci peccum sëñ Tuubaa bi lépp lu sëñ Muntaxaa yéene ci dëkk ba rek ñun buñ ko yëgee ña nga ca. waaw kon nag kuréel gi daal mën nañ ne pour bañ a guddal trop loolu daal mooy li nga xam ne. tàmbalee nañ ko loolu nag liggéey boobu tamit nag mën nañ ne dina am ñoo xam ne ñii dinañ ci tudd ndax dañ ko ànd ak ñoom ñu jàppale ñu ci ndax xañ na am nañ mbooloo mais li ñu investi li ñu def si Jurbel kuréel gi dajalewu ko waaye am na ay bonne volonté yoo xam ne yii saa bu ma see jóg rek ñu ànd ak ñun ci li ñuy liggéey loolu nag xam naa ne Sëñ Tuubaa moo ñu ko defal mosugu ñoo yëkkati dara wala ñu jox ñu digal te la ñu jox defuñu ko Poroxaan rek di école bi nekk Poroxaan soxna Jaara yi ñaari at yi ñu weesu li ñu fay yóbbu ci ay diggante eau de javel lépp lu jëm ci hygiène service hygiénique lépp lu jëm ci soxna war a soxla rek camion la ñuy duy yóbbu ko fa muy ñaari at te loolu yëpp kuréel gi da koy def ndax jàpp na ne rek yëg-yëgu sëñ bi la ndax képp ko xam Poroxaan xam école boobu xam ne lu fa waay def rek sëñ bi nga ko defal ndax fi mu yóbboon fi mu tegoon alxuraan kon liggéey yooyu ku mel ni ministre Dame Diop ni ma ko wax sànq jàppale nañu ci mbiru pavage boobu ak yeneen di ànd ak ñu màggal gi ku mel ni sëñ Moustapha Seck sëñ Moustapha Kébé mu alaaj Njóge Kébé moom tamit ku ñu jàppale ci yooyu ñu def yëpp lu bëri moom ñun ñoo ko ànd ak moom sëriñ Sonia bu Cissé bu sëñ Mor Mbaye Cissé bari na ci loo xam ne lu ci bëri ñoo ko ànd ak moom bari na ñoo xam ne ñi daal wax dëgg yàlla ànd nañ ak ñoom ci liggéey bi ñu ngi ci sant bu baax ku mel ni soxna Daba Mbacke Fallilou di ko ziyaare ci weeru rajab bii di weeru wajuram moom lépp lu ñuy def ci këram lañ koy tàmbalee ba ci ren sax ngont mi ñu def le 26 décembre këram lañ ko defee mu def si ñaan di gërëm aussi ku mel ni soxna Karima Mbacke moom tamit ku ànd ak ñun liggéey bi la lépp lu ñuy def moom ñun ñoo koy ànd bañ na ko buy ñëw ca bis ba délégation bi ànd rek xaw naa mën a fees bâche bi booleeg tamit nag jëfam moo ko raw waaw soxna Karima Mbacke waaw moo doon yaakaar naa mooy wajuram moo doon imaamu Poroxaan kon loolu daal sëñ Ibra pour bañ a guddal mooy li nga xam ne ma fàttali ba si tàmbalee na ko xëy na nag bu ñu demee ba ci kanam ba dellusiwaat dañu mën a indil li nga xam ne moo jëm ci programme bi ak nañ ko bëgg a defee ci ren ji incha allah tubaarkàlla loolu mooy les 15 ans de Sëñ Touba ak Diourbel ak comité d'organisation gis ngeen ni ko Moussa Fall waxee xam ngeen ni njaareem moom xaw ma lu mën a xew waaye du dëkk bu des gannaaw dana développé ba ñu foog ni njaareem c'est la priorité du Sénégal Touba rek ku mën romb ndax Sëñ Touba fu mu def 15 ans jàpp ne lépp mën naa doon barke kon nag 9 raisons surveillées damay ñëw ci wàllu programmation bis bi dafa am ay parrains Baye Sayri Diop mi ngi nii toog ñu dippe ko maamam xam nga ni maamam Cheikh Sayri Diop am na tout tànk Sëñ Touba ni ko tudd ko Abdou Khadir Jeylani histoire boobu dañuy bëgg ñu kan moo xam ne nag kan mooy Baye Sayri ba foofu lay tàmbalee kan mooy Baye Sayri Diop digganteem ak Sëñ Touba. d'accord
waaleykum salaam wa rahmatulah. maam Sayar Diop de la tax ba mu bëggee jébbalu da ko wax baayam mu yoon maam Tafsir Muxtaar mu ne ko man de kooku de ku bëgg ci du ëllëg da nga ànd jeeg moom man nag damaa wëlante woon ak Cheikh Sawda bi ba mu dagg loxoom dagg sama loxo ne ma jaxase naa suñuy deret moom bàyyi waaw lay la waaw seulement seetal woon mu ne ko see war dem ca léegi Baye Assane mais xam ne nii rakkam ko juróom moo ko yar moo ma ko doon nettali lu may nettali ci maam Sayar Baye Assane Diop Assane Maram Ndeer ku dugg bayti da nga ko dégg turam ab dund na téeméer ak ñeent ku amoon ijaaba la nag te maam Sayar indi ko si ne ko kii day sama doom rek te moom de dafa mel ni ba di ko taxut ne xam naa ne jàng moom naa bëgg daal nga kéebu suñ too fekk mu yor gura mu yàbb ko ni ñoo ko ne ko saar lettre bi nga xam ne tam bind na ko maam Sayar lettre yu bëri la waaye sëtam maam Sayar première sëtam muy Abdou Diop mooy bàyyi ñoom Modou Raïs ak ñoom maam Fatek ñoom moom Sëñ Tuubaa ko wàcce moo ko faral Sëñ Abdou Diop waaw ba muy dem tam sama yaay moo ko bootoon te Sëñ Tuubaa te la sama yaay di wax ne Sëñ Tuubaa boo jàkkaarloo moom sa bët day bas te mel ni ab jant bu janj boobu ba ngay xool la lettre ba ca commencement ba laay wax waaye am na lu fee moom du mu ci àgg ndax lettre yu bari yooyu yëpp suñu abdoman dana yii moom ay affaire baatin la yii moom kenn ko génne gis nga yooyu da ko gas suul benn bi moom moo ko sotti ci mbind ma jox ma mu ne innahu min Muhammad bin Abibillah salaamun salimun laa laxwa fii wala taasim ilaa aqihi fillahi wa muhibbihi Saïd Diop moom Saïd da ko daan wooye xam Saïd mooy Saïd waaw Saïd Diop et laa muka bi anni raditu anka ridwan laa soxla baadaha fa tib nafsan wa qadi aynan am na ci toppale waaye lu ma ko wax loolu moom waaye tey maam Sayar bi sam daal da ñëpp war a xam tey kuy maam Sayar de dégg nga yaa ngi jàkkaarlu àdduna dégg nga ba mu demee di siyaare ji Matar boo demee dem di siyaare ji Sëñ Tuubaa xumaag am sàq la bojj am sàq la bojj muy siyaare ji moom maam Sayar gépp ñu def ko ñetti anam Sayar waaw bii ñu def ko sangal bii ñu def ko cere baraay bii ñu def ko muraake waaye dañoo wàjji am xar weer ko ba mu wow dégg ñu dëbb ko boole ko def ko muraake def ko ci ay saako ay gëlëm ak i loo wuti gànnaar di yendoo ko fanaan ba ak bi mu ñëwee bakk ne bi ne sëñ bi doon laajte ndax am na koy jógee ci fare yi ñëw xaaral ma nuyoo la tur bi mu ne ko Sayar Diop mu di mu ne ku ñëw Sayar Diop de Sayar saa moom rek du la ko dundee woon nag wallahi Sayar saa moom bu leen ko waay bàyyi du ko may gëlee indi joxal kii muyu am seet yax Sayar saa moom waaw mu ne ko ne agsi mu ñëw nuyoo ba àggal mu ne nga am lu ma andi woon de lu ma andi mu ne ko lu mel ne mu ne ko lu ñuy mos moo nañ ko andi mu ñuy andi ku njagat boobu ànd naag ay ñu bari bàyyi moom ci la ànd bay ma nu Jóob sëñ Mustafa Jóob cump bàyyam moo jëkk topp maam Sayar moo ko topp moo fa ñëw mu jox ma addiya jox ma xaalis man ko si ma tax man sama mànk man maa la war a jox mu ne ma joxuma ko de sama maam laa ko jox ñun kat lu ñu am kat ci Sëriñ Tuubaa sama maaman ndax sama baay moom la topp ba mu gërëm ko yeewu ko toppal ko mbooloo mi topp sa maama
bu àgg si mu ne ko bu ne mu tekki ko xool ba ci muraake mu ne def ni ci nii ah seer xel nga de ah Mbàkke xelu ma de mu ne ko lu rii laa ci bëgg mu ne ko li mel naan mu ne ko man fii dama fi soxlawul dara waaye bëgg naa bu ëllëg ma bokk ci ñay dimbalee te ko bokk ci man mu ngi si dara lu muy ragal Sëñ Tuubaa dën ba yàgg mu ne ko sama borom ndax xamal na ma ne sa juróom-ñaar fukki maam ci sa wetu ndey jégal nañ leen ci nekk tey sa juróom-ñaar fukki maam ci sa wetu baay jégal nañ nekk tey daanaka foofa da moo ko jaar waaye fii de dara joru fi dara fii dara joru fi dara dara joru fi dara la ilaha illallah cey sëriñ bi dikk njaareem itam sëñ bi xëyoo ne ko ne sayar fu mën a nekk dama fekk fii di ko wàcc mu ne ah kon dem naa te du ma des du ma bàyyi dara ak njabootam yëpp dikk ñu ne nañ ko daggal foofu 40 mètres carrés foofu muy këram googu mais kër gi ci njëriñ waaw daal di wax maam si Anta sama gan googu na ngeen ko ganara wax maam si Fall na ko gan googu na nga ko ganara ko loolu am na lu ko wund ndax man mi sama maam Xari Jóob Asan Jóob ko jur Asan Jóob moom dafa gaañu maam seer doon na ko ñi dekk njariñ nii seen maam Aliou Jóob mooy ci la moom la taaloo ci moom maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw Mbàkke Kajoor nga amoon foofu kër maam seer parce que man dama doon am Xari Jóob am naa mel na waaye rek am na meneen muy wut de mu ne ko man dañoo am Xari Jóob bàyyam nag dafa wàccu liggéey bàyyi ko man maa leen yar lépp li demal jàng na lépp nag yar naa leen yarub diine xàmmee nañ te man liggéey bi jigéen dal taw leen mu ne kon bëgg naa ko gis moo mu ñëw mu xëy mu ne ko kii laay wax mu ne kii ne Sëriñ Tuubaa moo yor atteem nga dem ci moom maam Cheikh Fall ñëw ci Sëriñ Tuubaa ne ko man de sëñ Sall dama faa jaar moom doomam bi fa nekk dama koo bëgg mu ne ko kookat alxuraan lañ koy tane dama indi ma ñaari kaamil maam Cheikh indil ko ñaari kaamil mu téye benn ba nag bi ba demee ma jox ko Sall mu togg jox la ñoo dikkee Mbaye Assane nee na maam Xari fukki lay àndaar fukki àndaar yi pepp lañ ko jox mu ko soq wol ko mooñ ko def ko njaay ñu lay am xar mu togg mooy reer loolu ñuy defal kuy dem dégg nga ba ndikkee mu taawloo fa ku ñuy wax Assane Fall mais moom dafa ci ñaar fukki atam moom suñ Mortala Fall ñoo daan ànd ñoo marché dafa wax ci liggéey mu teg ca Mbàkke Fall mooy bàyyi sëñ Gunda Fall ak Baye Fall alxuraan ak suñ Amdi Fall ak Cheikh Fall mi nga xam ne mooy sama goro moo jur sama soxna am nañuy rakk nag dañoo bari loolu nag loolu yàlla dogalee sëñ Touba xëy bind sëñ bi maam Cheikh leetar ne ko soppil kër gi waaw mu daal di woo jigéen ñëpp ne sëñ bi ne naa di yoramal kii ma jox ko jarbaatam kii ma jox ko taalibeem kii ma jox ko rakkam sëñ Saliou Fall dégg nga sama maam mu ne ko yow nag sëñ ma laa joxe ndax mag nga am ki ma la joxoon so maam Xari daal di ñëwaat foofu dina ko joxe maam Daam Touré boo ko xamul mooy mutu fa Mbay Touré ak Ngaye Touré jur ko Ngaye Touré mutu fa Lambaan alaj maa demel fan bi jéey bàyyi si Abdou Karim Touré mooy taaw mutu fa Touré alaj Cheikh Touré ca ngeen ngi new bàyyam ci la bokk dégg nga Ngaye Touré moomu ak Lawbe Touré ñoo bokk ndey ak baay maanaam xàcc mooy seen yaay Lawbe Touré moo jur Absa Mbàkke moo jur Fatou Issa moo jur Maam Ngaye Touré moom moo jur Mutu Fa Lambaar moo jur Daam Touré moo jur Joobe Daam mi soo yaay maam Seer ba loolu amee juróom-benni weer la fa am wàcc bu liggéey mën nañ ko yóbbu ca dañ ko armée
sëñ bii di nuñ ko yóbbu penku armée moo ki yóbbu ci armée na doon ilimaani armée ndax maam seer mook sëñ Tuubaa waxuma la taalibe gi mu taabi nekk ci moom mais daf ko bëggoon sëñ Tuubaa daf ko bëggoon ndax say bu nees mu ne say saa moom gis nga ba ñëw woowu ba mu ñëw foofu xam nga lu fa nekk booba benn saakoom tuutee ci des njaxanaat dugub napp njaxanaat moo fa desoon buñ xëyee ba tisbaar bu ñu julee tisbaar bu napp ku ne ñu ngëp ak ngëp jox la yu ku wér satala jox la nga naan ba la gis maa ngi kenn du ñëw waaw Baye Sarr léegi danaa ñëwaat foofu léegi yow incha allahu taala Cheikh Makhtar xam nga tubarkalla gis nga lu bari dana feeñ ci sëriñ bi gis nga njaarum dafa am benn trésor bu fa ne boo xam ni par étape la xam nga maam Sayer man maa ngi soog a dégg histoire am maam Sayer maa ngi soog a dégg histoire am ak li Sëriñ Tuubaa wax ci moom ak li mu nëbbu moom te nangu wuñ koo wax waaye àddina la dem ba xam naa daan ko xam loolu laa leen bëgg a wax waaw Sëriñ Tuubaa moo waxoon ne ni waa lii waay xaar boo fab si bila àll bi ko ñëw Moustapha tette bayéen boobu maanaam li mu nëbb ci setaat yi mi ngi day feeñ mi ngi génn waaw mooy lii. waaw mooy li ma la wax nëbb la ba sonn nëbb na ba sonn dafa nekk ci njëlbeen def ne soxlawul fii dara waaw dencal ma ko bu ëllëg waaw waaye foofu dana feeñ mënta ñàkk mënta ñàkk ndax fi ñu jariñu ci yéen ndeysaan waaye Cheikh Makhtar xam nga njaareem ba tey dëkk bu tedd ba rek Fatul Mubarak. nekkoon barab boo xam ni tubaab bi ñoo ko contrôlé parce que dëkku traitant la woon boo gisee bâtiment yi sax nga xam ne njaareem dëkk bu yàgg la te fii Serigne Touba dëkk histoire la waaye loolu buñ ko ñëw ci fan ak juróom def njaareem lu bëri xam ne njaareem cheikh ya fa jaar ñun ndeysaan kii baa ngi nii yoon waa ngi noonu cheikh ya fa jaar ñi siyaar si sëñ bi jógee gànnaar lu bare xam na fa ci cheikh yi nga xam tubaarkàlla woo na ay bokkam woo na ay taalib ñu dëkk moom ci njaareem li ma wax ne bu tubaab bi xamoon ne bu nekk service sa mbir dina gën a dox kon liñ ma fi indi dëgg la di ko te mbir ma njaareem waaye dañu koy ba sëñ tan ci parrain yi sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi dama bëgg ba la ñëw ci moom ñu ñëw ci sëñ Balla Fally Dieng waaw sëñ Balla Fally Dieng kooku histoire am dafa siiw ci sëñ Touba ndax sëñ Touba ko li ñuy wax weejee mooy publicité ko wax ba wax ne mooma sëñ Touba ko defal ndax ab taalibe waa ko jox sëñ Touba loxo ni ko Mbàkke dama laa jébbal sama bopp adduna ak àllaaxira dama bëgg Mbàkke àgg ci sama borom ma bëgg ku ma defar Mbàkke sëñ Touba ni ko tekk ni ko defar taxoo la laaj te amatuma jotu taxoo kenn ku dul sama borom waaye demal ci Balla Fally Dieng ndax defar naa ko léegi la ci njëriñ loolu doy na sëkk ci suñu Balla Fally Dieng sëñ Balla Fally Dieng màggalu Touba gi carte bi ni ci jëkk a defar moom la ko suñ Touba sant moom suñ Moulay Bousso ñoom la sëñ Touba woo ci màggal ñoom ñett ñoo ko jëkk a def sëñ Touba sëñ Balla Fally Dieng sëñ Moulay Bousso ñoo jëkk a def màggalu Touba gi loolu doy nañ sëñ Balla Fally Dieng keroog bi sëñ Touba ne tëf ab ci tural ba ci jumaay njaareem ja teg xeer wa ne gees ne ana Aïssa maam Cheikh Issa Dieng wuyu ko mu ne ko liggéey bi yàlla nee na yow yaa koy jiite. sëñ Balla Fally Dieng daa takk ndiggam topp ci maam Cheikh Issa ba nu jébbal sëñ Touba jaww ji mu bari xam-xam lool bari wilaaya lool am ab juddu lool ba pare di bokkum sëñ bi ci wet ndax jàng ji xam nga sëñ Touba li baax ci Sénégal da koo ngoor dëgg la li baax ci Sénégal da koo ngoor sëñ Balla Fally Dieng ku doy waar la ci sëñ Touba sëñ Touba daana ko woon lu bari di jataayoo ak moom bari na histoire yu génn bari na waxtaan wu génn bari na loolu xam ci sëñ Touba ci sëñ Balla Fally Dieng la jaar génn ak njabootu ba nga jaaree Baye Cheikh na Dieng Baye ñoom Moussa Dieng ñoom seen maam bu sëñ Balla Fally Dieng ñoo bokk baay waaye ñoom ñi sos liggéey bi ci leen bokk
sëñ sëñ Balla Fally Dieng ñooy membre fondateur yi keroog bi ñuy woote Mouhamadou Yeddaali Dieng sëñ Fallou Dieng Moustapha Dieng seen mag gi nekk ci Côte d'Ivoire seen kër gi kenn desul ñoom mbay nag soxna avec ñëpp dañoo wóolu nii comme liggéeyam sëñ Touba la noonu noo ngi ci na sëñ Balla Fally Dieng defoon ak sëñ Touba boo am njabootam nga nekk jaareem noonu lañ def ànd ci liggéey bi ak noonu sëñ Balla Fally waaw moom dafa bokk ci ñi nga xam ne sëñ Touba da ko defal ba pare ni ko wool ma sab taaw andil ma sab taaw monsieur Abdou Guèye booy ba si Abdou Balla Fally si Abdou Balla Fally sëñ bi da ko woo xam nga sëñ bi daa mën a defar ndax sëñ Abdou Karim Touré tudd nga ko léegi moo nekk lii ba tey waaw sëñ Dieng Balla Fally ne nii kii mooy sëñ Abdou Dieng Balla Fally moom lañ defal bàyyam sëñ Balla Fally Dieng bu pare sëñ Touba laajaat ko kii ni ko andil ma ko ma defal la li ma la defal la ilaha illallah cey kii mooy sëñ Abdou Dieng Balla Fally xool ko rek xoolal kanam gi rek fu sëñ Touba teg loxo bokk na fu mu tegul loxo de wax nga dëgg de ñii dara ñoru leen lu dul yàlla yonent bi sëñ Touba point ci loolu mooy l'islam jaamu yàlla kenn mosu leen a gis ci yàlla gërëmul ku nu gërëm yàlla gërëm la xoolal kii lettre bi mu jàng xam la ko sëñ Touba ko jaaraam na nga xam ne mu ngi jóge ci Mouhamed ibnu Abdullahi ibnu Abibulahi jooju muy wax man mo Habib Mouhamed Marawa doomi Mor Anta Sali muy Mouhamed doomi Abibulahi muy Maram moom doomi Abibulahi muy Balla Aïssa bu maar bu Mouhamed muy Maram noonu daa bind jël ci nga xam ne mun naa ko gërëm naa ko gërëm loo xam ne xarab dootu ci bokk la ko wax mun lay gërëmee fa tib nafsan wa qad yaamin waaw waxtu woo tegee sa bët yi ci say bët sama mbind boo ko tegee sa bët na nga xam ne am nga gërëm tey loo xam ne nii ak xarab dootu ca topp ci ngërëm ridan Ibrahima xam nga ridan li ma ci xam ko neewa aaya jël surtout fati wax saaru gérée yi nga xam ne nii fatu Makka yonent bi dañ ko génne Makka mu gàddaay ànd ak gaañ yi moins de 100 personnes jóge ma dund mun a ak doole ak 12000 personnes du gàtt Makka ñu fatu Makka ñu fatu Makka yàlla tagg leen Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne wallazina ma'ahu ashiddaa'u alal kuffaari ak gars yi ànd ak ñoom nga xam ne ay gars yi na leen ci yéefar bu ñu jàkkaarloo waaye ruhamaa'u baynahum yërëmante ci seen biir waaye la ci teg mooy yabtaxuuna fadlan minallaahi wa ridwaana ñoom boo leen gisee li ñuy sàkku lépp ak seen lépp mooy ngëneel la na soxla ci suñu borom ak ngërëm ngërëmal yàlla ngërëmal yàlla ku ko mu doo dem àjjana yi Sëñ Tuubaa ku mu gërëm koo gërëmati yàlla gërëm ko noonu la meloon moom ay ci borom laa ilaaha illallaah gars yi ñuy woote nañ ma dimbali waaye du téléphone du émission woote waaw dañuy waxtaane fukki at ak juróom yi Sëñ Tuubaa def njaareem du émission ba ñuy woote téléphone déglu leen la xew njaareem ak cheikh yi fa ñëw ak parrain beeg ñenn rendre hommage ba noppi macha allah kooku mooy benn parrain bi benn mooy sëñ Mouhamadou Dem doomam sëñ ma dem sëñ Abdourahim Dem man nag sëñ Abdourahim Dem xam naa ko hommage la sëñ Abdourahim hommage la moog sëñ Mor Mbaye Cissé waaw kon sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi nga xam ne doomi sëñ Touba la ñu koy wax Abdoul Aziz sëñ turam ñu ngi nii Abdoulaye borom dër bee gii sëñ Abdou Nour Bayam ci baatin ku yër ci ak kaam jane Bamba toog ca der ba sëriñ Abdou Nour Bayam ci saayir ku yër néegam ba ni Bamba toog ca der ba Moussa Ka am na lu ma ci wax Moussa Ka loolu la wax ci lay moo di jenn waay mooy fi bàyyi mooy jàpp bàyyi def ko ne mooy doom ba jàpp doom def ko ne bàyyi Abdou di Bamba daxar na ma ko wax kii du mu wàccee ci àdduna bàyyi sëñ moo dem Mbacke danaa wax ni damaa jàppoon ni kaw suuf du ma fi fekk ku ma yilif jàppoon naa ni Sëñ Tuubaa fu mu jaar ba doon suma baay moo ma yéem ndax su ma wàccee ci àdduna kenn du ma fi yilif yaa goro
loolu nag am na ko daa wax Baye Assane Sarr bu njaarim daana ko sëñ Abdou mi bu muy tolloo ci dal jàng rek sëñ Daam Abdourahmane lu la jëkk a jombal danaa jox la di mën a wax ci télé ak rajo am na lu ñi ma ko wax ci télé ak rajo sëñ Daam da koy jàngloo mu mel ni ko xaw a minimiser jàng mi ndekkee jàngu boppam lay jàng ba sëñ Daam bëgg ko sànje mu ne ko bàyyi daam mu naa mu ne ko man dama ko nuy sànje mu ne ko kon nag damaa bëgg nga jàng ndax ku tedd gi daf maa boole ci yow pour nga jàng moom fu mu jaar ak sëñ Daam ni ko boobu moytuwul lii dinaa la dal sëñ Daam tiit dem karaame ko sëñ Tuubaa sëñ bi ni ko loolu mu la teg ko ba nga tiit ñëw mu naa mu ne ko soo ko jàngalul dinaa la dal wala sëñ Tuubaa jaaxal na ma waaye lii wala pexe kon moo ko de jàngal la ilaha illallah sëñ bi del si ci kër gi ni ko man nag bu sëñ Tuubaa laa gën a ragal sa bos xam naa comme faw mu ne ma dugg ci benn sëñ Daam waxtaan mu ne ko comme ñaar yi dafa tegu ci sama kanam te faaw mu dugg ci benn mu naa mu ne ko naa dugg ci sa bos waaye bu sëñ Tuubaa laa gën a ragal di sa bos mu ne ko bàyyi daam teel a waxtaan rek mu ne ko bismillah mu ne ko da nga may bàyyi ma jàng du ma neexee mu ne ko noo la neex jàngal comme nag laa jàng bu gàtt la tari alxuraan dir moo xam bu ñu ko waxoon nit ñi duñ ko yedd dir bu gàtt la jàng alxuraan mot ko dir bu gàtt la woon te keemaan def ab tool luy sax ci àjjana mu ne na sax ci tool bi mu sax ci tool bi état bi ñëw di ko si état bi dañ doon bëgg a nangu tool bi dañ ko ne tool bu mel nii du nekk ci am réew kenn nit di ko moom il faut état di dugal ci loxoom coow na bari mu ni jëru ko saa bu ngeen soxlaa ñëw leen wéttu lu leen neex na gratuite la tool bi da ko doon def gratuite lu ci ñore mu jël ko jox addi si toog mu su koo jaay bi ko am dara solol ba doon koo solol xam nga nu ngeen di def mu naa mu ne comme dama ko jëlewul àjjana su may dem delloo ko waaye nag ci jamono si bay sëñ moo demit danañuy suñ Moodu Abib wali yu yàlla wi suñ Moodu Abib maa ngi tuub sax ndax ñoom bëgguñu ko leen tudd wallaay Mbàkke piir gu jige boromam bokkam yëpp bàyyi nañ ko xel góor piir gu jige boromam mooy sëñ Abdou Aziz moom mooy suñ Mouhamadul Abib moom sëñ Abdoulaye borom dër bi man maa la ko wax mu dugg ci boromam mën na koo def maamam bu del si waatoon du buuse mètre moom sëñ Abdou sëñ Abdou sëñ Moodu Abib ak rakam sëriñ Moodu Kemaan Mbakke cëm xam nga jëkk Maxtaar waaw dër bi sax dana ñëwaat moom ni ko waxee at la léegi dex ga ñëwaat na dër ba ñëwaat na tool yi ñëwaat na kon de sëñ bi jugu fi de sëñ Tuubaa dafa woon yàlla wali bi xaqi kulli yawmin ma faqa vanniya bi xayri law mi bis bu yàlla sàkk nee na nag may loo xam ne day faag ko sama njortu man sëñ Tuubaa te doo ànd ak yeddaan ña mooy juróom-benneelu doomi sëñ Tuubaa sëñ bi borom dër bi wala juróomeel yi ci ñi taxaw Cheikh Moudou Moustapha Cheikh Mamadou Fadal Serigne Basirou Serigne Bara Serigne Boulaye sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi ba dikk jógee gànnaar dikk sëñ Abdou jëkkam ganee àdduna dégg naa sëñ Bara ne woon ne pay mu dem fekk naa fa sëñ Abdoulaye Mbacke waaw maa la ko wax sëñ Abdoulaye Mbacke ku doy war la ba pare di dara Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waajuram wu jigéen sëñ Tuubaa ko jëlee gànnaar mu si Ibrahima Mbacke Asmatu Kubra waaw Aminatu Kubra ak Fatou Soxra sëñ Abdoulaye borom dër bi borom jën joor ndox lañ ko daa wooyee ak joor guy am deex xamee su ko joor guy am di ay jën xamee su ko déedéet kenn gis ko fen mu ne maa ko jëlee àjjana waaw tey la ñibbi àjjana ndax gedd àdduna xanaa xam loo àdduna ko fi bëgg doo ko xam doo fi àgg mag ngi di dañu xool woon ko gannaaw moom sëñ Tuubaa mi foo doon liggéey rasulullah ni was saraa lakum min ad-diini maa wasaa bihi nuuhan loolu tamit dañ koy codé du waxu tale lakum ji rek laa la bëgg a wax tuuti saraa lakum min ad-diini maa wasaa bihi nuuhan loolu la waxoon yonent bi dañ laa yoonalal li nga xam ne dañ dénkoon nañ ko Nuuhin ak Ibrahima ak gaa yi la jiitu woon pour nga doxal ko moom dañ ko moom sëñ Tuubaa dana ko yoonalal mboolem nit yàlla yi doon liggéeyal yonent ba mu agsi ci moom ñu ne ko lakkum mooy màggal ak gàmmo waaye lakkum boo ko limee 90 ans moom la sëñ Tuubaa warul ci guddi gi 90 ans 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 90 ans
mu fàq 15 ans yeeg ñu 75 ans. cëm. moom personnalité yéen seetaan bi maa ngi may ngeen seetaan bi moom fit moo jom. Sëñ Tuubaa am fit du tiit ma nga dem li ma lay wax Sëñ Tuubaa musta tiit musta raf ragalul ku ñemeñ la ku am jom la waa jaa ngi nii de bala ci sëñ Mbàkke Mamadou sëñ taw yu baax ku kenn du am moom fayda la ku xam li muy def la ku xam boromam la xam li mu koy defal xam ni mu koy defee ba pare mu sax ca di ca def di ko def di tagg Rasulullah bëgg loolu yent bi xam yonent bi fi ñu ko war a teg sallallahu alayhi wa sallam mu def ko fa ba pare nekk ci moom Sëñ Tuubaa fi mu teg yàlla ak yonent bi àdduna sosoo bëti musuñu teg bët ku ko teg yàlla ko bashirukal baaxi bi xatti karamatan man kuntu adri madrisanay ndeysaan kenn du Rasulullah amum xel mu lëng moom Sëñ Tuubaa xel mu rëy la yor xel mu rëy li Sëñ Tuubaa yor daa wax ñett ci xel mu rëy nii fexe dama doom ju mu jur yonent bi na la jox jébbal la léppam donc ju mu am yonent bi la tudd lu mu am jox na ko de nifaa ay wa ibqaa yi wa fawzi bila anam bi kaw ni xadimal Mustafa tatabayyin ndeysaan lépp la jox Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lahu lahrniyati wa hilmi wa xidmati wa ruuhi wa jismani am fulla wa kulli bi la shukr xoolal ku am fulla la moom Sëñ Tuubaa kenn mënu koo dagg-daggal ci fu mu jëm kenn mënu koo nax ku am fulla la ba pare farloo benn temps musu koo bàyyi mu rëcc benn temps bu Sëñ Tuubaa masa am kenn noonu bu mu masa bàyyi mu rëcc ci lu demul ci yàlla yonte musul am damay ragal sax ma génn teel bi ñëw ci noonu barke Rasulullah jëm si waa jëm ma ngi nii dama leen wax yéeme na. misal fatan in hakamta annahu fardu asrihi fa anta isan yaa saahibi haakimun adal soo bëggee atte te boo atte yàlla du mer yonent bi du mer malaaka yi du nu mer neel Sëñ Tuubaa kenn la Sëriñ Tuubaa kenn Sëriñ Tuubaa kenn wax leen ko yéen ñi seedal wax leen ko borom moo Tuubaa doon Sëñ Tuubaa kenn la Sëñ Tuubaa kenn la yàlla mi ko bind di benn kenn yàlla doo ko doon moom rek ku dul moom am nga ñaareel xam nga ñu ñaareel ci Sëñ Tuubaa ñu koy tudd keneen loolu mooy ñaareel ki de waaye yëmul ak kenn yàlla ko bindi yàlla ko seppi ci nazani min al wara waaw baaxul xadim ko sa allamahum bi annani abdul xadim la wax loolu dëgg la xam nga cay 15 ans njaari nii ren 15 ans yi ren Ca bu ko manqué gisuma la baax gisuma alaaji ba dëgg doo la mën a waxal Sëñ Tuubaa fekk nga ma wax lu ko gën a gaaw yëg ji dune yi indamari kul muxdaru kullu waliyin mooy kuréelu nit yàlla yi nee na ku fi jëm ci yàlla fekk nga ma fa ak ma jiitu woon kon waxul deuxième division yi waaw kullu taxiin bu ndéerim ñi gën a ragal yàlla bi ñuy jëkkante ci ragal yàlla maa fa jiitu it kullu saayidin képp koo xam ne war ngaa taxi ëllëg jigéen njool maa ko ànd ak moom tàbbi àjjana mu daa mën a buñ koy njëkkante it maa fa jëkk maa ngi noos fi mu ne amuñ morom bay seer fi mu ne maa ngi neex fi mu ne waaw yëg na la ilaha illallah mu ngi dox ci Sëñ Tuubaa da nga xam ni moom la mu ngi dox ci kër kanam gi ma la wax moom danaa yett kër ñu dafa def tool la gaal yow mas a gis mu moom ko moom Sëñ Tuubaa ñu ne lii ay gaalam may bagaasam la alxuraan say nekk mbaa xam-xam bu muy jàngale xam-xamu diine kan til kitaabu wal xadiisu wal adab laa jam o fiddatin wala jamu saxam gaalam bu téere def mbubb la def muy jaamoo yàlla mus sa boole waxtu ak ma ñaari boobu musu julee waxtu ñaari boobu boo demee ca karaamatu Cheikhul Khadim mooma def im se Daymaani ibnu ismu baax boo ko def nee na yii ci gànnaar moom lañ seetu ci moom mu ne Moustapha waxtu moom Sëñ Tuubaa ñu ne benn mu ne musu julli ci lu dul waxtu ñu ne ñaar mu ne musul julli waxtu ci jàppalu ko jàpp mu bees ñu ne ñett mu ne musul julli waxtu ci te mbub mi mu jullee nga ne waxtu ba nekk ak mbubu mbopp mu ne kenn musu ko fay jiite yi ndax daa am gàdd gu mu dem ka jiite gàdd ga kàbbar mu ne ko mooy nga penku tuuti kooku di wàllu yu yàlla arrière ni ku gën a xam penku mooy yendoo jiite kon jiite yi defuk màndu ñu nakk ñu ne ko doxal gaa ñi xaw a naar yi xaw a tikk-tikkal këwri bu ñuul bi seet ab sërif ne ko dangaa mooy penku xanaa moom xam li mu def kii wàllu yu yàlla ci surtout yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam bu amee fitu wax ko mooy am nañ fu mu ko teg jox dañ ko mu jiite ñu taxaw ci kanam Sëñ Tuubaa kàbbar ñëpp jàkkaarloo kaaba gi ay waji yeewu leen
sëñ bi bokk ci. Matar xam nga li ci temps dafa bariwul. waaw ci bisimilah. fi mu ne bëgg naa ñu wax Serigne Mor Mbaye Cissé. hommage waaw waaw sëñ Mor Mbaye Cissé ak sëñ Abdourahmane Dem ci hommage yi. ak sëñ Abdourahmane Dem voilà. sëñ Ibrahima Dem ak sëñ Mor Mbaye Cissé. waaw dañ ci wax. ñëw nag ci programme bi. waaw waaw. sëñ Mor Mbaye Cissé. sëñ Ndiassé Cissé bàyyam sëñ Ndiassé Cissé moo bindoon ab kaamil. ñu ngi nii. waa ngi nii waa jaa ngi nii waa yàlla waa ngi nii. Baye Cheikh Bilal Cissé mu baax mi. kii waaw. kii bokk ci. bokk ci de. sëñ Ndiassé Cissé moo bindoon ab kaamil di wër kaamil bi comme que ñu ko demal ci sëñ Touba soo demee mu jënd ko koo fi indi alxuraan du ko gànd mu ñëw sëñ bi xool kaamil bi ni ko ñaata la daa fay ci kaamil bi mu ne bu baree ba bari ñetti dërëm bu néew ba néew dërëm ak genn wàll mu ne ko foo jóge mu ne ko Kajoor mu ne ko koo gën a xam ci sama fere yi ku nekk Kajoor mu ne ko xam naa ma Samba Diop Samb xam na ku baax. la ilaha illallah. xam naa ma Samba Diop Samb Sëñ Tuubaa nit ñi aw kay bind ci ginnaaw bi ma la nuyoo ma Samba Diop Samb mu naa mu ne ko kaamil boobu laa bëgg nga màggalal ma ko sëñ Ndiassé Cissé yi la koy jox maa ko yabal fi yow ñëw nuyu sëñ Samba Diop Samb ci gaaw heure bi ñu ko nuyoo sama Samba Diop ne ko foo jógee mu ne ko ci sëriñ bu mag bi ma yabal ci Sëñ Tuubaa mu ne ko Sëñ Tuubaa man mu ci ñaare mu ne ko sambos ma mu naa mu ne ko xaaral ma dandeer la ba pare nga doog a wax li mu wax léegi wut ab gàtt dekk ni ko dekkaram bi ni ko añal ba suur raar naan ba suba ba nga xëy du ndekki nga doon wax li sëñ bi wax ñoo xamul Sëñ Tuubaa ni ko lu mu wax mu ne ko moo la jox kayit yi mu liir kayit bi ni ko ana kaamil bi mu ne ko muy mu ne ko delloo kaamil bi ba ci moom joxaat ko moom am mooy alalam man kayit bii mu bind bay sama alal ñaar bu ko daa màggale diggal Moussa lay lay la la moom bindal bay sama alal moom alxuraan day alalam suñ toll woon ni ko mbind mi mu naa mu ne ko dinaa la jox ñetti dërëm yi mu wax waaye dinaa màggale mbindam bi nga andi si dërëm bu ne dinaa ko def fukk jox ko fanweer fekk sa moom Baye Diassé. waaw mu bëgg ko jox kaamil mu ne ko delloo ko kaamil bi moom lay alalam man mbindam bi sama alal mbindam mi moo ma def li ma doon dëgg la ndeysaan kooku jur sëñ Mor Mbaye Cissé sëñ Ndiassé Cissé moom ñu def see sëñ bi teeku di ko bindloo mu doon wali kaamil bu mat ba am sëñ Mor Mbaye Cissé mais andi ko ci sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa ni ko xaaral ma dénk ko secret alxuraan daal ko jox secret alxuraan mu samp daara ci njaareem ku mu jàngal nga doon xaafis ca dootoo fàtte alxuraan fa lay mujj. waaw ba far mu tabb ko ca capitaine yi da nga ko daan nuyu mun a xanaa bàyyi faal nga ne waaw mun a damaa gis sa gébi ne kii gël na la ba pare ci sëñ Mor Mbaye Cissé. kooku ci alxuraan. waaw moo nettali ni sëñ Tuubaa yàlla da koo woo sëñ Mor Mbaye Cissé boobu laay wax ñu dem si Ibrahima dem ñoo jógee nee na sëñ Tuubaa dafa yàlla da koo woo ni ko loo bëgg am mu ne ko damaa bëggoon nga wax ma li nga bëgg ku la ko defal man sa borom yaa rabbi ma wax sama ñoom ñu la koy defal ne yàlla ne tekk ma ne tekk ba mu yàgg lool ba nga xam ne bu doon bindaa foon dama naa fàtte na ko ne sëñ Tuubaa nee na ma delloo laaj bi yàlla mu ne waa tekk ba mu yàggaat loolu ne ma delloo ko ñetti yoon mu doon ne ma waaw yow yaa abdi masa turi loo bëgg mu ne ko damaa bëgg nga wax ma li la gënal ku la ko defal ma sant ko sama ñooñ ñu la koy defal ma boole ko ci sant gi ma lay sant yow yàlla li ma defal sëñ Tuubaa ne ko sa ñooñ xam nga lu ma leen santa mu naa mu ne ko ñuy waxtaane xéewal yi ma la defal moo ma la gënal ci ñoom bu ma ca nekkee nag mu naa mu ne ko ma di leen sotti samay xéewal li fekk bàyyiwul duñ bàyyi moo tax mu toujours lu mu gën di waxtaane sëñ Tuubaa di gën di avancé ci borom kon mu ne ñoo ngi avancé. waaw ñu ngi dox waaye nga séem dem dem kii sëñ Mor Mbaye Cissé. si Ibrahima dem nag tey bu la doon laaj ni la lan la kere ci njaare man ci produit laa bokk man bi may jàng ci école arabe ba moo doonoon sama directeur génn naa récréation ba tey daa day dugg ca këram ko ñaan ca mbàndam ma ñu ko rafet leer nag bari xam-xam bay feggat amul benn laaj bu nu mës a indi si Ibrahima dem mu delloo ko ca Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma moo defoon foofa statut islamique ba ca biir kër Sëñ Tuubaa nga tudde comme mahatu durusul islamiyya teg ko ci loxoom ni ko fi jàngee mun naa mun ko dina am xam-xam ku fi jàngee rek am xam-xam la si Cheikh assuré wul dana xam ak yu bàyyi la yu mu ca wax si Ibrahima dem doonoon ku yaatu ba pare laabir lewet lool bëgg nit ñi bëgg ko nag njaarim gépp di ñëw ci moom amul kenn ku samp daara koo xam ne daawoo jógee sa daara ñëw ci daara si Ibrahima dem
ndax bàyyam daa bari moo xam-xam bàyyi ko waxoon sëñ Mor Mbaye Cissé mi ñaar ñi di boole ak ma mën a ànd bàyyi ma ñëwoon ci kër si jaare sëñ Mor Mbaye Cissé muy sëñ Mor ne ko waa sëñ Mor sëñ Mor waaw bàyyi mu si lu dem man de sa xam-xam bu rëy bii damaa la cee bëggoon a laaj bu ma amee digal mu ne ko waaw sëñ Mor mu ne ma ko waa laajal yow de da ngay saa waaye nga ci bëgg a laaj mu ne ko waaw ndax nii nga bari xam-xam foo ko jëlee ndax mën nga koo def ci nit la ko wax mu ne ko déedéet mën nga koo def ci nit mu ne ko waaw mu ne ko lu tax mu ne ko ndax dama ko defalul sama bopp sëñ Tuubaa ma ko defal. man sëñ Tuubaa jaaxal ma. te mu sa gis loolu. sëñ Mor ni ko waa ci nan mu ne ko xanaa ma wax la ci li ma la mën a wax ci saa mu ne ko dafa am bis bu dugg sama kër bàyyi yére yi mu sooy tikk mu bëgg ko laabal sama yaay am taw féexi sama baay wóolu ko ba ne ko jëmm ji dugg ci kër gi day ko baax mu bëgg a laabal yére yi sama yaay nangu am yar boo xam ne ni génnewu ko ci biir ci néegam la ko laabale fab ndox ma sotti ko ci biir weer ko ci biir néeg ba mu wow mu leen ko indi sëñ bi. jigéen ñi démb kenn duñu. jigéen ñu baax ñi kenn duñu. yooyu amatuñu. léegi nee na bi mu gondee nee na sëñ bi fab yére mu maanaam bu mu mag mu teg ci kawam nee na dugal loxo yi ci biir yére bi mu ndaañaawoon bi nuy defar yére yi mu rocc ko ca biir daal ne sambaay ki defar yére yi mu naa mën ko na ko barkeeloo daal di wax ne bi ko sama yaay di sol di ci barkeeloo booba maa ngi ànd ak moom doona lor boobee leen xam-xam jóge ci bu ma ñëw ci man loolu nag mënuma ko ci ne tabarkàlla dañ ni 10 minutes moo des matu ko sax seet la ñu wax ci bis bi ci njaareem ni mooy 15 ans yi nga xam ne Sëñ Tuubaa def na ko gannaaw bu jógee ci yéen Jolof ci exil bi ñu indi ko njaareem 1912 ba 27 1912 ba 27 Sëñ Tuubaa génnaatul njaareem ba biñ ko jëlee yóbbu Touba donc njaareem doon point de rencontre nekk au centre du Sénégal nga xam daanaka am na yu bari yuy feeñi ca kanam ca njaareem nit ñi nañ ci bàyyi xel waaw am na ak denc Sëñ Tuubaa nga fa yu bari jërëjëf denc xam nga nit ñi par étape la billahi ne waaye sëñ Moussa waaw en tant que secrétaire général loolu ñu mëndil ci programme bi je crois que demain sax ci la ngontu Mame Cheikh Ibrahima Fall mi le 13 waaw sëñ Ibra jërëjëf waaw ñu am mbégte lool ci émission bi ni mu tëddee wax dëgg yàlla sëñ Makhtar waxtaan bi am na solo lool kawe na lool macha allah waaw kawe na lool waaw dama bëggoon doole rek ci kàddu yu sant yi ak ngërëm yi ma yëkkati woon sànq ndax mbir yi ñu ko àndal dañuy am solo Alaaji Moustapha Seck ku ñu àndal ci liggéey bi la sëñ Ndiaga Mbaye waaw jaamu sëñ Bassirou Sarr jaamu sëñ Bassirou Sarr mu baax jaamu Seexul Xadiim Cheikh Ndiaga Mbaye mu baax mi jaamu sëñ Bassirou Sarr bañ ko tàmbalee ba léegi mën nañ ne kenn mënu ko ci lépp lu ñu ci def rek loxo ma nga ca waaw te moo ci man ba ci def pavage boobu chaque jour mën na lay toogee këram di indi ca taalibe yi wax dëgg yàlla taxawaayam ci kuréel gi lépp lu ñu ci liggéey rek mën nañu moom ñoom ñoo ko ànd kon nag yàlla suñu borom fay di sant nag bu baax daara yi nga xam ne dañoo nekk njaareem ndax xam nga lépp loo xam ne da koy liggéey Seexul Xadiim bu ci alxuraan jiitoo rek da ngay am yaakaar te dañuy buñ nee subal bis bi dinañ wër fépp fu daara nekk ci njaareem kër gu mag gis sëriñ daara ba waxtaan ak moom ñaan ko bu subaa xale yi ñëw ci penc ma ñu ubbee yëfi alxuraan kon noonu chaque année noonu lañ koy doxee kon ñu ngi ci gërëm baax sëñ Abdoulaye Cissé mi ngay wax nii nekk ci sëñ Mor Mbaye Cissé sëñ Abdoulaye Cissé mu baax mi te taxawal liggéey ba yóbbu ko foo xam ne fu kawe njort la di gërëm waa sëñ Elimane Guèye sëñ Moustapha Guèye ñu ngi koy ñaanal suñu borom mu yokk ay leeram ku daan taxaw ci liggéey bi la sëñ Makhtar Diop tafsir di imaamu njaareem waa daaray kaamil ñooy jàng xatmu xuraan bi moom sëñ Moustapha sëñ Makhtar Diop moom moo koy jàng ci turu daaray kaamil at bu jot kon ñooñu ak ñëpp ñi nga xam ne limuñu leen bu ñu limee ñooñu rek lim nañ daara yëpp ci nga xam ne ñoo nekk si njaareem ñu ngi leen di sant bu baax di leen si gërëm di sëñ daara sëñ Malick Dieng ca Cheikh Abdou Dieng nekk ci booba moom tamit ku jàpp ci liggéey bi ku taxaw ci liggéey bi la ñoom ñëpp daal mënuñu koo matale ndax yaatu na waaw li ci des nag moo di ci jëm ci programme bi sëñ Alaaji Ibra tàmbali depuis le 26 ni ma ko waxoon sànq ndax liggéey dañ koy tàmbalee kër soxna Daba Fàllilu fa lañ ñëw ca buntu këram mu ànd koog ñun toog ba liggéey bi jeex ñu def fa ngont moo xam ne ngont mu am solo soxna Daba Fàllilu mi ngi ci kër gu mag ñu ngi ci kër gu mag gi marché fañ naa wax marché Ocass marché Ocass foofu la bërëbam nekk
waaye ñoo koy ànd day ñëw toog ci mbedd mi jàkkaarloog ñun ñu waxtaan Xaadim Gueye jàng fa lañ ko tàmbalee muy le 26 décembre bi passé suba ginnaaw suba ni nga ko waxee le 23 le 13 janvier mooy ngontu maam Cheikh Ibrahima Fall suba ci altine li mooy ngontu maam Cheikh Ibrahima Fall waa kër maam Cheikh nag dañoo ànd ak ñoom liggéey ba ñu ko tàmbalee ba léegi histoire xaju fi ndax temps bi waaye sëñ Cheikh Ndigal Fall moo ñu boolewoon ak jàmbaaram ja sëñ Njoogu Njaay yàlla na yokk yàlla seddal ay yaxam ci àjjana mu taxaw ci taxaw bu am solo ñu ànd kook ñoom di ko liggéey bis boobu suba ci 17h dañuy woote ca penc mu njaarim kër gu mag 17h30 ñu doxe fa jëm Màkka looy kër Cheikh fekk waa kër Cheikh duñu xaar bu ñëwee 18h la liggéey bi tàmbali zikrullaay la waxtaan la ci parrain bi ren nag ñoom seen parrain mooy Serigne Aliou Fall Mbor moom lañ ko parrainé ñoom ren dañ waxtaan ci parrain bi def zikrullaay ba 22h30 ñu clôturer liggéey boobu bu ñu xëyee nag ñun bis bi nga xam ne nag mooy le 15 nag di daj dëpp bi nga xam ne mooy gis màggalum njaareem ni ma ko waxee woon sànq 9h ba 13h30 daara na ñëw jàng alxuraan ñu am animation religieuse mawlud ba 9h nag pare yi nga xam dañu leen a jël dañu leen a war a wane ñu xam leen ndax ni nga ko waxee rek Baye Sayer mii sëñ maam Sayer xañ na ñu bëri xamuñu histoire am ku fa ñëw di nga xam histoire am di nga xam histoire lu bëree bëri ci sëñ Abdou Borom Dër bi ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko hommage la ñëpp day def exposition boo xam ne ku fa ñëw di nga fa génnee xam-xam bu am solo loolu nag day dem ginnaaw bu ñu nee ba 13h30 nag ñu def pause déjeuner ni ñu dem xéewlu ji ba 16h kër gi sedd ñu dellusiwaat 16h ba 17h day am animation xasaayit kuréel yi nga xam ne ñoo nekk jaarim dañuy bàyyi ñu def seen i yëkkati seen i xasaayit 17h30 nag mu am conférence religieuse boo xam ne bii sëñ Ablaye Diakhoumpa moo koy animé sëñ Ablaye Diakhoumpa dina ko commencé 17h30 ba 18h30 bu 18h30 nag ñu tàmbali cérémonie officielle bi dana dem ba 20h30 bu 20h30 nag bu cérémonie bi jeexee ñu defaat pause dem xewlu ji muy diine yi bu ñu sa jógee nag ba dellusiwaat 22h nag ba 0h nag ay jàng lay doon waa njaareem la ñuy jox ñu jàng de 0h de 22h à 0h 0h ba 1h du matin nag dina am conférence boo xam ne bii sëñ Cheikh Diop Mbaye mooy jàng 0h ba 1h du matin sëñ Cheikh Diop Mbaye mooy jàng 1h du matin ba 2h sëñ Gana Messere moo fay def waxtaan 2h du matin ba jëm ba 7 nag animation lay doon ku mel ni sëñ Xaadim Kebe ak sëñ Xaadim Gueye ñoo koy jàng waaye balaa li ma ko waxee rek sëñ Ablaye Diakhoumpa conférence bi nga xam ne 17h30 ba 18h30 la sëñ Ablaye Diakhoumpa moo koy def balaa cérémonie officielle bi loolu daal Alaaji Ibra mooy li nga xam ne kuréel gi fas yéene na ko taxawee ren bu boobaa nag bu ñëwee ba fajar nag ñu ñaan yàlla jëmaat bu déwénee jàmm ñu fekkwaat ko mën koo màggalaat lépp lu fa ruus tamit ñu delloo ko ci pencu sëñ bi rek ak projet yi ngeen bëgg ci njaareem yëpp am na da cee xajul waaye nañ ko waxtaane waat projet yi mat la jërëjëf ambition réy lañ am ci njaareem jërëjëf waaye sëñ Moussa Fall waa Régis ñu ngi may siyaare bi temps bi mat na damay bañ a débordé waat ñu foog ni ci man la te ci machine yi lay doon Baye Sayer jërëjëf yal na yàlla fayal na la waaye ñu ngi sàkku ñaan ci yow ci barke sa maam ju baax ja ci barke woo jur nga xam ne sëñ Tuubaa noonu tuddul ma Abdou Khadir Jilaani tey daal doo di génn fi mukk te sunu aji fajewul waaw loolu laa bëgg tey yow man loolu laa la sa yow tey waaw sa saf na ko baax ba ñu mën a am wér ak wër si ko mën a liggéeyal sëñ Tuubaa waaw ñëw na fan man daal takk soxna lu mat fukki at amul doom man ko xanaa sama mbay mu ne ko dee mu ne demal nga laajte ko mu dem laajte ko wane ko mu dikk wane ko xanaa xam nga ne ko wàllu la waaw mu ne ko mi ngi ci àll njariñ waaw mu ne xam nga may tam wàllu laa monsieur moom moo ko wax waaye yow wàllu nga yow Muntaxa di moo ko wax si Muntaxa di waaw mu ngoog jërëjëf sëñ Maxtaar tabarkàlla am na solo ndax lii rek xamale nit ñu baax ñi ak xamale fukki at ak juróom yi sëñ Tuubaa def njaareem mu waa njaareem di di ko màggal li ci ëpp solo mooy nit léegi nit ñi dañuy jóge bitim réew waaye njaareem ngir bis boobu tabarkàlla fu ne dañuy jógee Alaaji Ibrahima benn minute nga may may waaw waaw dafa am ñoo xam ne ñoo jàppale ci bis ay ca na gaaw sëñ Moustapha Kébé waaw ak soxna Momi Kébé ndeysaan plateau yi ñoom ñu ci yoon ci jàppale ca Moustapha ban tàmbalee ba ñoom waaye Alaaji Moustapha Sekkum Njaareem boobu ba tey ñoo ànd doomi Serigne Mor Mbaye Cissé nag di Serigne Soyibou Cissé formation tudd nga ku baax de barki Rasulullah bi moom dëgg buy jëf day jëfe doole moom bañu ci Njaareem dara
moom bëri ci njaaram dara ak sa Cheikh Ndiaga Mbaye procureur général sëñ Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba Cheikh Ndiaga Mbaye mu baax mi léegi nag déwlu dana moon naa ci woo ñii waaw ñoo ngi ci woo Ablaye Sylla Ecotra di ci woo autorités yi nekk njariñ yëpp bàyyiwul kenn di tàmbale ci président de la république son excellence waaw mat nañu tudd de Mamadou Bassirou Diomaye Diakhar Faye xam nañ ko nitu diine la nañ ko gis ci moom moo tax ñu sere ko ma ngoon du ko woo ci njaareem moo premier ministre Ousmane Sonko ak mboolem gouvernement bi ñu ngi leen di woo ci liggéeyu sëñ Touba bi njaareem ndax ñun barabu njaareem lañ bëgg a defar. waaw bu ñu fàtte ministre intérieur waaw ministre intérieur ñu ngi koy woo. bokk ñu diine mais ku baax la. waaw ñoo ngi woo gouverneur Ibrahima Fall gouverneur Njaareem. di woo préfet Abdou Khadir Diop. di woo maire Njaareem Malick Fall ak mu doon mu doon. di woo ministre Balla Moussa Fofana. di woo honorable député Aliou Cissé ak délégué général. Sène Aliou Sène. ak délégué général Makhtar Sène. man nag maa ngi woo sama jiwu bopp. ñi nga xam ne nii ñooy waa groupe Salam. ba bokk ci ak daayira Naylul Monaan. ñi nga xam ne doomu Sëñ Saliou ak association jàngkat yi. waaw man woo nga ma. di wala Fall di wala Fall yëpp. ak Lam Fall dañ leen di ñëw. jërëjëf ndeysaan tubarkalla mooy 15 ans yi nga xam kon naa nañu bàyyi xel le 15. suba dana démarré ci ngoon si xarit Fall. waaye le 15 la mooy journée spéciale bi. ñun ñëpp nañ bokk daje njaarim teeru ga ñu tere leen. ñaan nag Serigne Mountakha mu yàgg fi tër. te yàggu na di gën. sëñ Moussa Diar Karim ñu ngi ko siyaare ba tubarkalla mi ngi seetaan jotaay bi ndeysaan moom ku bëgg sëñ Mourou Moussa ndeysaan ak sëñ Mokhtar ñu ngi koy ñaanal baax yàlla defal ko jàmm defal mbooleem taalibe yi bàyyi xel émission bi te bëggoon a woote ndax mbaa ñu woote ndax du émission woote ñi ngi ñaan yàlla defal nu jàmm moom la en tout cas suba jëm gannaaw suba njaareem Baye Sayer ñu ñaan yàlla defal nu jàmm ba ñu fekk ko jàmm bu déer ñu teg ko jàmm ñu yokk dëkk ba yokk lépp yokk ci dara ji maam Sayer ma ñaan ci ñetti way yi nga xam ne Sëñ Tuubaa koo way te lépp nga ci biir ñetti way lépp barkeeg ngërëm ak xaalis ak njaboot ak ngërëm ak yàlla ko ci biir yaa xayra rabbil maliki yaa man maha an faade jumlatal halaki ودي وحبي وشوقي ورضا أسودت إليك يا من أما ترفع أن اشتكك ملكني العلم مع زوجاتي بل ولد بعد الكتاب مع الآلاف بالسكك ما مليار دولار ربي بما يسرون حسنا فجاء بالله